halaan bikum Abdoulaye Wade fa sàkk ñu tas conseil constitutionnel. Allah le peuple yéene kaay moo ñu ko xamal. Abdoulaye Wade fa mer ba futtu ci doomam ji Karim Wade bi ñu rocci na ko doo bokk ci wote 2024 yi te lu ji njaaga conseil constitutionnel mooy njaag coalition Karim 2024 ñoom it fa ñoo mer ba futtu ba tax ña ngay sàkku li ñuy wax résistance taxaw bañ nooteel critique yéene kaay moo ñu ko xamal yemuñu fa de ñoom it fa ñoo sàkku ñu tas conseil constitutionnel gi nga xam ne li mu def ànduñu ci sàkku tamit Karim Wade ñib si waat ci réew mi ni mu gën a gaawee le mandat yéene kaay ne coup d'état électoral moom lañ ko jàppee ñoom waa PDS yi l'évidence yéene kaay ne wote 2024 yi kay ndeysaan Karim Wade mooy ki ci gën a perte ndax ñaari nationalité mi fa ñoo wax ne moo ko sànk Cheikh Mbacke Dolli na leen hëy bu ñu kenn rey Karim Wade li tax bokkul ci wote yi moo ko def boppam Vox Populi na Cheikh Mbacke Dolli kay fa attaqué Karim Wade candidat PDS bi yaaw seetal ca leese ko yéene kaay Cheikh Mbacke Dolli fa wax ne Karim Wade man waxoon naa ko na ko sa nationalité française bii delloo ko te faa bëgg nga takk jabar sénégalaise boole ci jàng olof di ko làkk waaye xam nga lu ma tontu nee na man faa raciste ca source a nee na bi ma ko waxee sa takkal sénégalaise faalawut ma fa dem takk ab tubaab bu jigéen ba pare fa ko doon nëbbu sax source a ne neexut ba neexut waaye Cheikh Mbacke Dolli mii xamul lu mu bàyyil da Karim Wade fa koo dugg attaqué ne li ko dal moo ko teg boppam enquête yéen a kaay ne loolu dal Karim Wade nag ñàkk bokkam ci wote yi fa mel ni sansu Idrissa Seck la yaaw seetal libéraux yi fi mu toll ni Idrissa Seck militant Karim Wade yi mën nañoo dem ci moom turbine yéen a kaay na ko ak lu mu ci mënti doon conseil constitutionnel bi nga xam ne moo wax na Karim Wade munoo bokk ci wote yi fi mu toll ni conseil constitutionnel gëdd gi mu amoon cër biñ ko joxoon fi mu toll ni fa gala góose presque fa dëñ l'observateur ne waaye PDS tamit ñàkk bokki Karim Wade gii mbaa du tax PDS doxee fi dee complètement ak li ñu doon pexe yëpp mujj ñoo bokk ci wote yi moo tax ña ngay woote xeex bañ nooteel nee nañ militant yëpp nañ jóg taxaw fa ñoo fas yéene ñàkkante gaañi wala fa jër yéen a kaay ne PDS kay seen xeex bi dàquñ sax kalaame ci yoon ëtt attekaay bu CEDEAO ay recours moom la Karim Wade nar a dugal lépp ngir ñu bàyyi ko mu bokk leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Ousmane Sonko ñamu tànnoon ngir ñu nekk candidat ñoom ñett ñëpp jàll nañ waaye coow juddu na fa de Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye Habib Sy léegi kan moo war a jiitu bés bi yéen a kaay moo ñu ko xamal Le Quotidien na ko faala ci yokkal guerre ñàkkante moo am sa seen diggante ñoom ñett ñooñu muy Bassirou Diomaye Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye waaye fa ñoo seetlu nag ne parti Pastef boobu ñoom Diomaye leen jublu te Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye ñoom it seen profil baax na kuréel gi ñuy wax LACOS di ay parti politique yuy jàppale Ousmane Sonko mel ni kuy tontu yéen a kaay yi ni mel na leen hëy gis nga yéen ñii fa mel ni daal fa ngeen a bëgg a jaxase bëgg a créer problème foo xam ne problème amut fa faa bëgg ngeen xam leen na Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye moom la tànn ngir mu continuer projet bi kon patriote yëpp Pastef Diomaye Faye mooy seen candidat mooy seen nit moo ŋàbb programme bi te bokk ci biir parti bi loolu danañ ko yemale kenn info yéen a kaay ne man sax faa gis ne Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy fa ñoo war a deltu ginnaaw nekk ca gannaaw Diomaye Faye maanaam bàyyi seen candidat yi ne bokkatuñ li tax mooy comme Bassirou Diomaye Faye bokk na Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye duñ am dara di patriote duñ leen woteel kon fa ñoo war a dem rangé wu yéen a kaay bi ne benn bokk yaakaar nag ak ay candidat yu bari ñoom fa ñoo nar a am problème ci am ku leen jàppale ci opposition bi ba tax yéen a kaay bi ne fi mu toll ni alliance yi gaa ñi tàmbale nañ koo dox diggante parti ak coalition yi Direct News yéen a kaay moom fa xëy di laajte ne waa Mame Mbaye Niang moom ni muy attaqué Amadou Ba wane carrément na ànduma ak moom du ma ko jàppale te moom kilifam Macky Sall moo tànn Amadou Ba waa léegi xanaa moom li kilifam tànn doyut ko wala boog faam lu nekk ci suuf Le Quotidien yéen a kaay na ko gis nga benn bokk yaakaar googu sax fa ñoo tiit lool ci Aly Ngouille Ndiaye ak Habib Sy fa ñuy ragal ñu sonal leen ci wote yi leer laneen lu leer ba yegg ca nan ñi ja mooy ne kuréel gi ñuy wax Human Rights Watch fa tiiñal njiitëram Macky Sall ak nguuram gi ne Sénégal daal àq ak yelleefu doomu aadama njiitëram Macky Sall ak ñim àndal fañ koo salfaañe respecté wuñ ko ba tax Aïssata Tall Sall jëwrin fa dem ba ca daluwaayu mbootaayu xeet ya na leen hëy ñii li ñu wax nii ci seen rapport bi dara du ci dëgg njiitëram Macky Sall fa respecté àq ak yelleefu doomu aadama nguuram gi tamit fañ ko respecté ma ngi ko waxee ca l'Observateur Seydi Gassama ci Sud Quotidien mel ni ko naan ko yéen seen bilan njiitëram Macky Sall àq ak yelleefu doomu aadama yi Sénégal gii fa ngeen koo salfaañe looloy dëgg réew mi yéen a kaay na waaye Aïssata Tall Sall tamit kaddu yam yëkkati fële kaddu yu dëgër la 24 heures yéen a kaay na ko waaye liy dëgg mooy àq ak yelleefu doomu aadama Sénégal gii bëri na ñoo xam ne fañ koo salfaane fañ leen di jaay doole di leen xañ seen àq ak seen yelleef looluy dëgg Sud Quotidien moom it fa xëy àddu ci tolluwaay àq ak yelleefu doomu aadama ci biir Sénégal bi nga xam ne Human Rights Watch fa wax na fañ koo respecté wul te mooy yéen a kaay dëggal ko ne gaañi kay fa ñoo andi ay firnde ci ni ñuy salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal anam gu jéggi dayoo maître Aïssata Tall Sall nag fa sol robbu avocat am ba défendar njiitëram Macky Sall ak nguuram leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne tey ci talaata ji bu juróom
juróomi waxtu jotee ci ngoon ci la Sénégal di bal ak Guinée Conakry laas yéen a kaay na fa ñoo bëgg gaynde yi nag am ñetti ndam ci seen poule bi jël paie Le Soleil yéen a kaay na ko waaye du yomb de jongante bu nar a tàng ngeen di gis tey stade yéen a kaay na ko waaye ñun suñ bëgg-bëgg mooy ndam rek suñ amee ndam yaama sukkuróor la ñuy toog footballé fa suñ huitième de finale te ci fàttali gayndey Sénégal yi Guinée Conakry musul leen a dóor ci coupe d'Afrique réew mi yéen a kaay na xeex jàppante bu métti moo doxoon ci diggante journaliste sénégalais ak yu Guinée Conakry yi démb ca conférence de presse ba source a na jogante bii derby la ñaari réew yi fa ñoo dend kenn du may sa morom dara néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na benn waay bu ñuy wax Abdou Mbay fa jël paaka daas ko ba mu ñaw daal di rendi faxet Abdou Jaw ba mu faatu ñàkk bakkanam allah yëf yaa nga amee ca seeraas bu Ndakaaru Tribune yéen a kaay ñu ko xamal li ci gën a garaaw nag mooy Abdou Mbay li tax mu tëral ñàdd rendi Abdou Jaw du dara lu may mbiru jigéen de moo tax ay wax nañ tamit ab bor bu doxoon seen diggante L'Observateur na ko man defaa dégg ne mbiru téléphone moo tax mu rey ko Libération ne ak lu mu ci mënti doon rey gu ñaaw gu soxor gu métti fu ko rendi carrément paaka la jël comme ku tiim xar L'Observateur ne waaye moom Abdou Mbaye ma rayee nag teg nañ ko loxo ca wetu ngeexoox Mbuur Tribune yéen kaay na gars yi fañ ko localisé waa ma ne man lii ci film yi laa ko doon gis waaye musuma xalaat ne sénégalais danañ yegg foofu baax na rek su fekkoon ku tër nit rendi ko buñ la jàppee fañ lay tër rendi la konoon kenn dootu rendeeti nit ndax dee kenn bëggut ko nañ def li lislaam santaane ak yàlla te mooy ku rey ci ak tayef fañ laa war a rey ci ak tayef